إلى الكتاب والحديث انصرفا. salaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaar di leen balu àq di leen baal ñaan suñu borom boolu ñu jéggal nangul ñu jaamu yàlla yi te jéggal ci rëcc yi su ko defee dañuy sof suñu kàddu rek ñu ko daanele woon démb incha allah. ñu ngi woon ba tey ci weeru julli muy rajab muy weer woo xam ni dañ doon wax ñin di fàttali rek ni ci la yàlla wàcce woon julli ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. dañ naan sax ci la ko yàlla jox julli mu indi waaye julli doonul loo xam ne yàlla da ko jox malaaka mu wàcceel ko seydina muhammad ci suuf déedéet da ko yëkkati ba ca kaw moom seydina muhammad yàlla da ko prier ngan ca moom jox ko fa. kon muy jenn jaamu yàlla gi nga xam ni yàlla dafa yàlla da ko jox yonent bi duni waasita maa amul intermédiaire jaamu yàlla ci des yëpp yàlla da ko jox yonent bi waasita jibril alayhi salaam yàlla la ko ci jibril mu ñëw jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom des julli moom amul intermédiaire directement suñu borom moo ko joxal yonent bi boppam directement ba mu koy yonent bi di wàññilu ba mu toll ni juróomi directement la doon digganteem ak boromam. day jóge ci Seydina Moussa dem ci boromam mu wàññi dara mu dellu si waat ci Moussa mu ni ko ëpp na tee ngaa dellu mu delluwaat noonu la doon def ba mu nekk juróomi julli. kon julli moom jaamu yàlla la goo xam ne dara yamu ne moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu day wax ne wax ju am solo yoo xam ni ku nekk rek da nga ko def mu nekk sa shi'aar mu nekk sa benn symbole boo xam ne ci ngay doxee muy man shaghalatu salaatu anil ashyaa'i intafa'a biha wa bil ashyaa wa man shaghalathu al ashyaa'u anis salaati la yantafi'u biha wala bil ashyaa. nee na képp koo xamante ni julli moo la occupé wolif bi yeneen programme yëpp liggéey ak lu mën a doon julli moo la gën a occupé loola di nga jariñu ci julli gi jariñu ci loola. waaye képp moo xam ni benn programme ci àdduna wala benn liggéey wala lenn looy jëf occupé na la ba julli woo doo jariñu ci julli gi doo jariñu ci loola. kon lu mat a bàyyi xel la. kon nag lépp looy def boo ci bëggee jariñu bu julli jotee bàyyi ko dem julli ji. boo gisee ñu bari di liggéey di sonn ci mbir yenn saa yi te day mel ni mbir ma du am barke parce que barke rek moo am solo moom li koy waral bokk na ca maanaam doo koy def bu julli jotee doo ko bàyyi dem julli toujours da ngay gis ko naan damay eggale ba pare doogu julli damay julli ba pare doogu eggale loolu la ñuy wax léegal ma ayete fii julli ji ba pare doogu eggale waaye naa eggale ba pare doogu julli dootul baax la ngay eggale dootul baax. Sëñ Tuubaa dañ koo wax ba pare joxe ci ay bind joxe ci ay exemple. Sëñ Tuubaa nag doon na koo xam ni ñu baree bari dañ koy naw rek waaye duñ ko jéem a roy wala ñu jéem a dund am jàngaleem waaye dañuy naw rek sëriñ bi amul moroom. ñu nettali xat baax yi nga yuuxu yenn saa yi nga jooy génn sa xaalis joxe waaye liñ ne moom la digle doo ko def yow nit ñi foofu la jaaral doo fa jaar yow kon li lay jariñ ci sëriñ bi du bari parce que tam nit sax soo ko bëggee da nga koy topp da nga koy roy nit soo ko bëggee da nga koy topp da nga koy roy waaye nit doo ko ne bëgg naa ko ba pare bu jaaree Ndar nga jaar Ndakaaru li koy naqari di la neex ku mu noonu nga nekk xaritam yow boo ne bëgg nga ko ku la ko defoon ni la bëgg naa la doo ko gëm de koo xam ni soo ne mën nga bëgg man ba pare kii sama noon nekk sa xarit li ma bëgg moom nga bañ fu ma jaar doo fa jaar boo ne ma bëgg naa la du ma ko gëm de xaw ma nag kon sëriñ bi tam buñ ko bëggee ñun ba pare lii noonam muy seytaane doon sunu xarit fi mu jaar nu du mu fa jaar li mu bëgg muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgguñu ko toppuñu ko wala buñ ko bëggee toppuñu ko te bëgg nee naa leen day waral topp koo topp rek bëggoo ko kon day mel ni bëgg kon dootul doon dëgg te moom dafa wax loolu ba pare li ma wax léegi da ko wax ba pare appliqué ko maanaam dafa def théorie bi def pratique bi def na théorie bi parce que wax na ko man shaghalatu salaatu anil asyaa intafa'a biha wa bil ashyaa man shaghalatu asyaa bi anis salaat la yantafi biha wala bil ashyaa loolu mooy théorie bi. pratique bi mooy ci njaareem ku ne dégg na xissa boobu nit dina ko liggéeyal na ko ba waxtu julli jot sëriñ bi romb ko defe ne da koo topp julli ji waaye continuer rek comme ni ñuy defee léegi parce que liggéey bi rek a taxaw leen liggéey sëriñ bi comme noonu ñu koy waxee rek te mu bari lool da gis sax ñuy liggéey sëriñ bi waxtu julli jotee doo gis kenn ko arrêté daal li ñuy gëm mooy liñ nekk moo jullee yam wala
liñ nekk sax gën julli da nga ci gis sax ku xaabaabal ba ne liñ nekk gën julli te loolu musiba la barkeb liggéey ba moom dootoo ko am moom barkeb liggéey moom ñàkk nga ko. léegi nag sëriñ bi julli ba noppi wàññee ko fekkaat ka doon liggéey fa muy liggéey mu ne ko bi ñuy julli bi ñuy nodd foo ne woon mu ne ko dama doon eggale lii Mbàkke doogu julli mu ne ko foo yemoon bi ñuy nodd mu ne ko fii day laa yemoon mu ne ko teppil xam nga mënoon na ko ni bu ëllëgee kat julli ji moo ëpp doole boo liggéey demal julli ji nangam bu ma la dalati moom la dalati daa dem moo pour wax la ni la moom dafa gëm moom Serigne Touba jàngal ñu ne lu nit di def bu julli jot boo ko bawul baaxatul loolu la doon jàngale boo ko bawul baaxatul gi moo tax mu ne ko teppi ko xam nga magum jëm mu ne ci sàkke di kër yi diggante bi ñu jullee bi ñu pare nga sàkke fi loxo mat mètre wala ñaari mètre ñun la teppi ko parce que baaxul nga teppi ko te nee ñun la dama julli ci nga dem julli ji ba ñëw ñu laa ca egg commencé waatal li nga teppi woon ba commencé waat li nga teppi kon mooy li nga doon def baaxul. daana def ci njaareem bu ñuy nodd waxuma la julli de noddu keesu jigéen ñi di yëngër ci togg wala dara day laaj nu mu doon def ñu ne da doon togg mu ni yekk leen ko tuuri ko nungu sama kër kenn du fa lekk boo xam ne ba ñuy nodd borom bàyyiwul lam doon def lam doon def ma nga ca yi beneen occupation bu dul dem occupé wu pour julli kooku kay daa tiwri kooku daa tiwri wan ñu wax ñu dégg wan ñu jëf ñu gis wàccoo naa ñun moo tax mu ni layoon naa yéen tey ba yey leen te àllaaxira ñëwul parce que bind naa ba fi wax naa ngeen dégg jëf naa ngeen gis kon moom layoon naa ñun ba yey ñu léegi nag boo nekkee ci li la neex nag léegi moom nu ne la waay di waxee Bàmba ji nu ne waaye nag loolu yonent Sëñ Tuubaa yonent bi la ko doon ne ndax yonent Sëñ Tuubaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam nu ne la ko waay di waxee noonu la ko waay waxale noonu la ko waay gisee Sëñ Tuubaa tam mënul ñàkk loolu ndax moo doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu yonent bi am rek da koy am kon ñu xam ni ñi wax ñu bari léegi tey waroog li sëriñ bi doon jàngale waroog li sëriñ bi doon bind dañu xam ni seen bànneexu bakkan rek lañ ne waaye nag annaasu niyaamun iza maatu istayxazu nit ñu bari dañuy nelaw waaye ku ci dee bu dugg ci bàmmeel di nga yeewu di nga xam ne dëgg doo ngay dëgg lu dul dëgg du dëgg su ko defee man nag damay faral di wax ni bu ñu nee Serigne Touba wax ne lii mu leneen la moo ko wax def na lii mu leneen la moo ko def keneen ñëw nettali la beneen xissa bu waroog li Serigne bi def nga bàyyi si li Serigne bi wax ak li mu def dem toppi kooko yaa ko tey de kenn tey ko dul yow léegi nag gars yi nettali xissa yu neex yi ni topp ci rek jàpp ni moom affaire bi egg na yow jàpp nga ni sax moom boo faatu woon moom àjjana jàngalee xaar boobu sax àjjana jël si la balaa ngaa faatu bu yomb lool te li ñuy tere ba woo ci dara li ñuy digli defoo ci dara sëriñ bi day nee na woon àjjana ko gis àjjana gu àndul ak jaamu yàlla ko gis feneen na fa dem man amul fii fi man àjjana gu àndul ak jaamu yàlla mu ne amul fii fi man koo gis feneen nag bu yow nga wuti ko foofa kon nañ góorgóorluwaat ci ndigalal sëriñ bi li sëriñ bi doon jaar lu mooy ndigalal yàlla mooy ndigalal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wóoroowunu lépp luñ la sëñ bi ko wax nga xool ko ci ndigalal yàlla gisoo ko ci xool ko ci ndigalal sëñ ci yonent bi gisoo ko ci dañ ko waxal waaye waxu ko sëriñ bi ndigalal yàlla biya ujaddidu sabil ban sabil mooy fi yonent bi indi woon biya ujaddidu sabil bila idan aw alami yoonu yonent bi saa sa moom la doon leeral kon indiwul dara num sos lépp li yonent bi indi woon moom la yeesal ba ñu koo mën a jariñoo kon ñu gën a góorgóorluwaat ci julli ba lu nit di def bu julli jotee nga bokk dem julli boo bëggee mu am barke soo ci bëggee jariñ waaye soo nee ma eggale ko doogo julli day jàppal ni moom la nga doon def dootoo ci jariñu te dootul am barke yàlla ñu yàlla boole dimbali rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab طول لنا عمرنا صح لنا بلد